alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bis bu rëy bi, di ñaan sunu borom mu nangul nu wépp yiwu ñu fi def jëf te làqal nu ko fa yàq yëgul ci barke Cheikhul Xadim, ci barke Serigne Saliou mi tax ngeen taxawal ko. di nuyu mbokk yi fi teew, jiital ci Serigne Xadim mi nga xam ni moo fi teewe jataayu Serigne Cheikhum Serigne Saliou. di ziar sama mbokk yi ma fi fekk, di ziar mboolem mbokki taalibe bi ànd ak ñoom liggéey bi, di leen ñaanal suñu borom tawféex ak ndimbal. muy jataay bu am solo ci diine, muy fàttaliku jëmm ju tedd, jëmm ju kawe, jëmm joo xam ne defar rekk ko taxoon a jóg. defar rekk moo doon ab liggéeyam, waaye nag daldi noonu la suñu borom tëralee àdduna. yonente bi dafa wax ne ji yonente bu ne am na ay ansaar ñu koy jàppale ak i xawaari yoona ñoo xam ne dañuy jël am njàngaleem di ko jëfe, di ko tasaare. waaye ñi leen donn muy nit yàlla yii yët noonu la suñu borom doxale ak ñoom. ku ci ne ci ñoom rek dana am ñu la yëgle sa yëg-yëg di la jàppale ci sab liggéey, ci bi ngay teew di ko tasaare yët buñ la gisatut. kon li nu booleeg sëriñ bi mooy di daan boole saxaaba yi ak yonante yi mu yëg-yëg. mu mel ni kon diggante ak sëriñ ak taalibe, diggante ak sëriñ ak taalibe weesuwul bokk yëg-yëg, bokk yëg-yëg, bokk fu ngeen jëm. yàlla jiital ko nga nangoo topp ci ginnaaw. loolu rekk mooy maanaam ak sëriñ ak taalibe. moo tax ku xamut nag xamut, ña koy weddi mbaa ñu di ko nattable mbaa ñu am ci ay waxit ñàkk xam rekk la. moo tax am na benn mbokkum taalibe mu may nettali ni dafa nekk Ndakaaru di fa commerce, am benn client bu baax ci moom di jënd ci moom lu bari. ba nee na benn bés mu ni ma dañoo am waxtaan bu suba ci heure sàngam, ndax mën naa nekk? ma ni ko waaw bisimilah. nee na ci suba si ci waxtu woowu mu ñëw indaale aw këyit bind ko ba mu fees ak i laaj. nee na bi mu ñëwee toog ma ubbil ko bitel boisson mu tàmbali naan, daal di ni ma ndax mën na noo tàmbali waxtaan wi. nee na ko mën nañu ko tàmbali. mu ni ma li may jëkk laaj mooy ndax weer dafa sant Mbàkke mbaa mu sant Si? nee na ko déedéet, weer di santul Mbàkke santul Si. mu ni ma lu tax weer di feeñ yow nga wax ne bu ko waa Tuubaa gisul duma woor duma wori, ma itam ma dikk ni bu ko waa Tiwaawan gisul duma woor. loolu fan la war a tegu? ma ni ko waaw yow jàngal nga say doom diine? ginnaaw ma ne déet, baal ma àq sax yow ci jëm bopp rek, ndax jàng nga diine ba lu ca yàqu nga mën ko defar? bu julli ko yàqoo mbaa koor gi yàqu nga mën koo defar? nee na mu ne ko déet, jànguma ko de. nee na ko jàngoo ko, jànguma ko. bu ma topp ci ginnaaw Tuubaa, yow topp ci ginnaaw Tiwaawan, ndax li ñuy def dina jóg? nee na mu ne waaw foofu moom yaay nga ma fi,
waaye nag bi ma waxee loolu nag da daal di lem kayit wa àggaliwut laaj ya tey daf maa bàyyi ful ne ko te jënanteeg man dara mu mel ni kon ñàkk a xam bari na lu muy indi lu muy waral waaye nag dafa bokk ci liy dimbale doomu aadama ci mu am li mu bëgg mu xam fi mu jëm bala moo jóg xam fi nga jëm jëkk ngay jóg dana dimbale nit ki ci bëgg-bëggam moo tax wala fii di wax ni mën a waaxu xamu yoon a ko gën mën a waaxu xamu yoon a ko gën kon xam fi nga jëm xam yoon wa ngay jaar pour egg fa lu am solo la ci nit ki ngir mu am li mu bëgg waaye nag waxuma africain yi waaye nit ñi ñaata ñoo ci xam fi ñu jëm buñ jógee bootul ci 3% lay toll ñi nga xam dañoo jóge rek xam fañ jëm bootul ci 3% lay toll loolu nag indi na coono bu bari ak njariñ lu néew ñàkk xam fi nga jëm mën naa indi nit ki sonn coono bu bari te njariñ la lu bari nit nag da di bu xamul fi mu jëm fokk dafay palamtu rek day mën di làmbatu te boobaa dina sonal boppam sonal nit ñi waaye liñ jëkk a soxla ci nit ki daal mooy mu xam adduna bii mu nekk lan moo ko fi indi xam li war a nit ki war a jëkk xalaat mooy lan moo ma fi indi lan sëriñ Sall daan wax lu bari daan wax ni nañuy fàttali ko li nu fi indi te bàyyi nu fi kon nit ki li mu war a jëkk xalaat mooy lan moo ko indi ci adduna ak lan moo ko fi baax lan moo la fi indi ak lan moo la fi baax ku ne ci noonu bi muy jóg ñëw France gi ñëw Marseille dem Paris fu mu mën a doon danaa am lu la yëkkati ba nga jóg dem fa boo ko xasee xam rek da nga noppal ndax bu fekkee da nga ñëw ngir jàng si jàngukaay yaa ngi ne boo ñëwee ngir liggéey si da ngay dem ci entreprise pour wut si liggéey waaye adduna lu nu mën fi ndax dañ ko bàyyi xel bàyyi xel ni lan moo nu indi ci adduna bi ñu nekk yaakaar naa xam li nu indi ci adduna aajowul njàng mu bari aajowul gëstu bu sori ndax aaya bi wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jàpp naa ne boo jubluwutoon jàng sax dina dugg sa nopp da nga benn nga dugg ci internet bi gis ko koy wax mbaa nga taal ab rajo mbaa nga taal ab télévision waaye fokk rek nga dégg ñu ne la yàlla nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tey danañ la wax ne la muy tekki mooy may bind nit ak jinne dara taxul mu bind la lu weesu bëgg ñu jàmm loolu yaakaar naa xam gi aajowul njàng mu gudd ku juddoo ci environnement islamique rek da nga ko dégg mel ni nit bi muy ñëw fii ci àdduna dafa jóge ci yàlla waaye bi mu agsee ba ni cëpp rek la ne ku dëpp jamaat ci yàlla moo tax suñu borom bi wax ci alxuraan innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaaqi yow doomu aadama di dangay dox jëm ci sa borom di sonn waaye fokk nga daje ak moom waaye nag dajeeg suñu borom ca jaar ca yoon ba mu bëgg nga jaar ca pour dajeeg moom dafa am yoon wu mu rëdd nga xam ni ku ca jaar daje goo gii mooy gi mu tànn yoon woowu la ñuy tuddee diine nag xam-xam yi diine nag ñaari xaaj benn bi parce que gëm rek lañ ci soxla ci yow nga gëm ko rek bi ci des jëf ñaari xaaj la benn bi dañ koy gëm benn bi dañ koy jëf kon diine ba dina jeex ngëm la ak jëf waaye ngëm gi nag mooy dàtt bi jëf ji ay banqaasu yu ci banqaasu banqaas nag du sax ci dut ab dàtt comme ni nga xamee ni ab tabax du mën a tabaxu ci dut ab fondation waaye yoon wi gën a wér yoon wi nga xamante ne mooy tax ngëmub nit ki wér jëfam it baax mooy xam-xam nga xam fi ngay jaar mooy tax sa ngëm wér mooy tax sa jëf it baax yàlla day tere nit ñi ñuy tañaxu day tere ab jaam muy tañaxu wala taqfu ma laysa laka bihi ilm mooy loo xamul bu ca dugg loolu yàlla moo ko wax yàlla moo digle ni lu ngeen xamul rek bu leen ci dugg lu mu mën a doon rek war nga caa dugg na leer ci yow ba noppi ginnaaw nag dal ne bul def ci loo xamut te nit du judduwaale ak xam
moo tax yàlla waajalal doomu aadama bi sabab yuy tax mu xam wax ni wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'a wa jaal lakum sama wal absaara wal afidata laallakum tashkurun yàlla bi leen indi ci kaw suuf xamuleen dara waaye moo leen defal nopp defal leen ay bët defal leen ay xol nopp ak i bët lu ci ne aw yoon la wu xam-xam di jaar xol nag mooy taatan xam-xam xol mooy taatan xam-xam kon suñu borom dañuy tere tañaxu waaye defal nañu sabab yuy tax ñu xam waaye nag xam mbir ak gëm ko it bokkuñ nag xam mbir ak gëm ko dañoo bokkut nit ki mën naa am xam-xam te ngëm du fa nekk waaye nag ngëm bu amee pour mu rafetal xam-xam a koy rafetal kon nit ki mën naa xam dara te du ko gëm mooy li alquran di wax ni wa jahadu biha wastayxanatha anfusuhum ngëm moom mayuk suñu borom la gu muy may ku ko neex ak leer la gu muy fab tàbbal ko ci xolu ku ko neex ci ay jaamam waaye nag ngëm day mel ni garab gu tuuti gàncax gu ñuy doog a jëmbat faaw nga suuxat ko fokk nga toppatoo ko mu doog a màgg wala mën naa lax dee ngëm buy doog a tàmbali day mel ni garab gu ñuy doog a jëmbat fokk ñu toppatoo ko fokk ñu suuxat ko lu ko mooy mu lax dee nañuy suuxate garabu ngëm nag mooy xam ak jëf moo tax mu bari ci alxuraan loolu mu boole jëf gëm ak jëf ju rafet alladina amanu wa amilu saalihaati toujours alxuraan day waxee noonu gëm jëf lu baax kon gëm xam jëf su borom tënk ñett yooyu ci benn aay muy faalam annahu laa ilaha illa allahu wastaghfir li zambik xam aku gëm ak jëf ñett yooyu tënk na ko ci aay boobu ngëm gi ma wax mooy gëm sunu borom ak la ca aju ci moom ci ay melo gëm yonente yi mu yónnee ak la aju ci ñoom ci ay melo ginnaaw bu gëm gi amee nag nga topp leen moo tax sunu borom ne atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum na ngeen topp yàlla topp yonente bi topp it seeni kilifa kon sunu borom dafa digle gëm ginnaaw boo gëmee mu digal la nga topp yàlla ginnaaw boo topp yàlla mu digal la nga topp yonent bi topp it kilifa yi wulaatul umur yi mooy ñan mooy boroom xam-xam yi ak kilifa yi àdduna yi ak sëriñi tasawuf yi nit yàlla yi ñooñu ñooy wulaatul umur ñu xamit ni yàlla li nit ki def amalul yàlla benn njariñ bu ko toppee amalu ko njariñ boo ko moyee du ko wàññi dara nit ki lu mu def rek ci boppam la jël lay dellu siwaat kon lépp lu ñuy jàngal nit ki ci wàllu diine rek na xam ni moom bopp moo ko tax a jóg na bàyyi xel lool na bàyyi xel ne yàlla topp gi amalu ko njariñ mooy gi du ko wàññi dara nit ki lépp lu mu def ci jëmam la dellu siwaat loolu mooy in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha bu ngeen defee lu baax seen bopp bu ngeen defee lu ñaawit seen bopp man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha moom la ñu wax ne Sëñ Fall daf ko fi rewoon man amila ku tibb saalihan tibb neex fa li nafsihi ñenn gëm ñoom képp wa man asaa ku daggu yat nag fa alayha ci kawam rek la ñu wax ne Sëñ Fall moo ko fi rewoon noonu moom la suñu borom wax ci hadisul xudsi ni yaa ibaadi innakum lan tablugu durri fatadurruni sama lor jotul leen ko ba di ma lor walan tablugu naf'i fatanfa'uni sama njariñ it jotul leen ko ba di ma jariñ mu digal yonente bi it ne ko xul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil xurba lii ma leen di andil ci ak yow laaju ma leen ci genn pay lu weesu ak cofeel ci mbokk yi yonente yépp it li ñu woote mooy wa ma asalukum alayhi min ajrin la ñuy jàngale laajuñ ci kenn ak pay ñi leen doon muy nit yàlla yi it taxawaay boobu la ñuy taxaw duñ jàngale diine mbaa ñuy gindi nit ki mbaa ñu di ko wan aw yoon mukk ngir di ko fayu dara moo tax Sëriñ Saliou daan wax nun waa kër Sëriñ Tuubaa yi du ñu ànd ak kenn ngir jublu koo jariñoo képp ku ñu àndal rek jublu laa jariñ a tax ku ñu àndal rek ñu laa jublu jariñ